Wow. Yes, salah on them. Sorry, let me do mais vous avez plus du poids. Alhamdulillah. En tout cas, merci beaucoup. Di leen masawu, di leen encouragé, di leen félicité. Yow ak Boy, ñoo yu la chance que ngeen quelques 10 jours à peu près. waaye Boy démb laa koy doon gis moom dafa demoon tëdd nelaw moom. saa yi moom bi mu génnee rek ñëw na waaye Boy defe naa barki démb laa koy doon gis. masawu leen coono di leen jaajëfal ci suñu tur ak turu baax Sénégalais parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo liggéey la boo xam ne ànd naa gis comme ñun ñëpp li ñuy def mais yéen a koy def ak engagement professionnalisme damay wax ni suñu diggante sécurité ak suñuy protéger du xaalis sañu boole vous êtes totalement engagé dans le projet nous sommes tous des frères donc il y aura des hauts et des bas mais yu jëm dafa laaj loolu may fàttali rek ni li ngeen di def yéen a ngi koy def professionnalisme di seede ci kanamu Sénégal yëpp ñu leen mus a jox comme règle ci ni ngeen war a fonctionner mooy musuñu leen sant ngeen attaqué kenn te kenn musul gis ngeen ko def attaqué nit sant ñu leen ngeen attaqué nit nii verbalement ci wax sant ñu leen ngeen attaqué nit ci jëm liñ leen sant mooy ngeen sécuriser suñuy personne ak suñuy convoi ak oto yi def ko moom ngeen mës a def waaye dañ leen mës a sant it ngeen réagir vigoureusement bu dee attaque am na te loolu du ma ci dindi gërëm mooy ñun ñu joxe suñu bopp ay nit jóge fële yor seen i gànnaay wala yor seen i xeer wala yor seen bant ñëw di ñu dóor duñ ko def donc lañ leen wax mooy saa su loolu amee na ngeen réagir ci nu mu gën a dëgëre parce que loolu kenn sant ko kenn te loolu la ñuy réagir di wax Sénégalais yi ñun mosuñoo song nit te duñu song nit mais duñu seetaan nit ñëw toj suñu dóor ñu gaañ ñu te duñu réagir te loolu moo xew keroog fële ci Ciki kon ñu ngi leen di féliciter ndax vous avez été très professionnel su ngeen lu boobu su ngeen lu loon professionnel ba kan mën na tuuru foofu ci dëkk la kon vraiment jërë ngeen jëf di wax tamit ni dinañ jël matuwaay yu gën a bëri ba lu amat it àdduna bi yëpp dina doon seede def naa désormais fu ñuy demati di ngeen yor ay caméra embarqué ba nga xam ne lu am ñu seet àdduna bi yëpp koy gisandoo à temps réel ñu xam ni lii jaaduwut ndax donte ñi ngi sant yàlla bu dee ñaar ñi bàyyi nañ leen yéen ñett ñii ñu def leen 1 mois loolu sax dañ ko bàyyi noonu ndax dinañ dugal appel ndax moo ñu doon a protéger benn fan waaye dinañu gën a jël matuwaay ba yii bu amatee seede day nekk danaan fang te kenn du ko mën a wecc moo tax ñu ne ci li ngeen di def di ko defal parti bi di ko defal Sénégal ñu ngi leen di gën a félicité waat di leen gën a encouragé di apprécier esprit bi ngeen ciy demee ndax amul kenn ci yéen koo xam ne wane na signe de faiblesse du benn yoon ndax yëpp xam nañ seen stratégie mooy lu ñuy def ba kase suñu moral dégg ngeen démb jàpp nañ Fadilou Keita ndax gis nañ ni mooy coordonné nemmeeku tour bi jàpp nañu bu ñu ko jàppee dina kase suñu élan te tey lay ñu gën a mën a def nemmeeku tour fekk naa sax ba moytu ci fan yu néew suba wala gannaaw suba wala en tout cas yi dinañu reprendre nemmeeku tour di wax tamit di lancé waat un appel ñëpp nañu waxtaan ak seen njaboot te di leen téye ndax ñi def provocation bi ñoom ñoo ci gën a ñàkk ndax du mën a leen ci ba ñu jëlee ci lu métti ba pare ñoom yéen bu ñu leen jàppee weer ñoom jàpp nañu fa 2 weer kon lu ko fi jaroon ñi leen di nax
waa nguur gi leen ndax di leen jox ay 5000 naan leen dem leen sànni xeer wala dem leen saaga est-ce que lii jar na ko yow mii ñëw tooñ jëlee nga ci lu métti ci sa yaram ba pare yaa tëdd lu gën a yàgg kon loolu li muy firndeel rek mooy tooñ du gàllaaj tooñ amul njëriñ ñun duñu mus a tooñ duñu song kenn waaye am nañu sañ-sañ en tant que citoyen dox suñu soxla ñoom bu ñuy dox seen soxla kenn du leen affect kenn du leen sonal waaye lan moo waral ñun suñuy dox suñu soxla ñoom ñuy jël ay nit di ko teg suñu kaw may gën a firnde fii wax ko sénégalais dégg ko di wax ñëpp nañu téye seen njaboot am na loo xam ne jaru ko fi nemmeeku tuut jàmm la ñuy dox dem seeti sénégalais yi fa ñu dëkk dajeeg ñoom seeni biir kër waxtaan ak ñoom ci suñu gis-gis déggu seeni problème loolu kenn mënuñu koo tere kon Macky Sall ak njabootam nañu yem te toog te bàyyi provocation yi te di gën a woo justice nag mu gën a xool toujours kan moo tooñ ndax ñun ñi jóg dem di doxi tànki jàmm amuñu benn intérêt dem xuloo nit wala ñuy xeex ak nit kon gars yi félicitations encouragement léegi nag ñaar moomu daam soit dañuy ànd dem salle léegi wala da ngeen di woor une semaine parce que saa yi moom boo gëm naa ñu mënut a saa yi moom defe naa léegi nekk na 150 wala 160 te loolu baaxul xam naa ñii seetaan maa ngi mel ni bëgg gis il faut ñu teg loolu rapidement quoi en tout cas félicitations et merci félicitations ak ñeneen ñëpp dañu leen ñëw vraiment jërëjëf. Merci.